asalaamaaleykum mbokk yi nuyooti naa leen ziare leen waa tey nag ci Farba lañ bëgg taxaw seetlu li mu yor ci ay bien ak li mu yor ci alal Farba géwalu Macky Sall maanaam fan la war a mën a jëlee alal jooju ci diggante 12 ans yi ñu dem déglu ji bien yi nga xam ne ci ne Farba am na ko buñ paree ñëw ci Bougane Sali ci ay waxam ak ay weddeem waxi daawam ak waxi renam buñ paree ñëw ci Aïssatou Diop Fall ak Farba incha allah. xam na nag moom mooy maire bu añam ndaxte nag bu ñu fàtte ni moom mi nga xam ne moom mooy Farba Ngom moom moo jiite li nga xam ne moom moo di gox boobee ñuy wax añam ca Matam moom moomee nag di doomu Fuuta bi ci jamono ji ñu wax ak yéen xamle nañ ñu daal ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di enquêteurs yi ginnaaw bi OFNAC digle ngir ñu dem daal di rek saytu li nga xam ne moom moo di amam ak yeneen ak fu mu ko jëlee enquêteurs yi daal dinañuy fuye li nga xam ne moom moo di këram ba fekk fa nag moom ci alalam biñ ko estimé tollu na ci rek 25 milliards ci sunuy koppar maanaam ñaar fukk ak juróom ci ay milliards ci sunuy koppar waaye tamit nag 15 maisons ak 6 immeubles yoo xam ne am na ko fii ci Ndakaaru maanaam fukki ak juróom ci ay kër waaye tamit nag juróom benn ci li nga xam ne nii nag moom moo di ci ay immeubles yu mag a mag fii ci région bu Ndakaaru maanaam ci fi nga xam ne nii rek moom moo di ca Ndakaaru la ko am bokk na ci nag lu ñuy wax ci wàllum patrimoine immobilier maanaam lu jëm ci ay oto ak leneen lu ni mel ci wàllum automobile nag xayma nañ ko lu toll ci 800 millions ci sunuy koppar maanaam juróom ñetti téeméeri millions yoo xam ne nii nag moom Farba Ngom ci wàllum automobile ak immobilier ak yeneen daal dina koy rek dëxëñoo moom tamit ci wàllum terrain nag am na lu toll rek ci 7400 mètres carrés yoo xam ne ba tey rek maa ngi ko dëxëñu ci diggante Mermoz aéroport Diamniadio Saly ak fële nga xam ne moom moo di ca Somone naka noonee ca gaa yi toroxal sàcc jot na nag kaay leen ñu waxtaanee li Aliou Sall di liggéey Tivaouane ma ne Aliou Sall asalem yii muy tabax Tivaouane nga xamuñ fi xaalis bi jógee ak asalem yi pare rek yii ma leen filmé nii rek balaa yi nii kase rek ëpp na 50 asalem mu des yi nga xam te si ni R+2 la yi nekk sa gauche yooyu mi ngi sama compte dem leen ngeen xooli ko publier naa vidéo bi ma ne Aliou Sall vidéo bi kat dama ne woon naa ko partage rek comme Tivaouane moom ay complice a fi nekk lu waa APR def neex na leen ma ne naa partage vidéo bi ñu ci war a jot ñu lijjanti xaalis bi fu mu jógee ak asalem yi loo ci nar waaw instant yi toroxal sàcc jot na Aliou Sall boo kenn xëccoog man kii dama cee war a noos am ci ndàmpaay di nga ñu reeral de bu soobee yàlla. poson moo raw poson Ousmane Sonko moo raw poson Ousmane Sonko moo raw ammoniac Ousmane Sonko moo raw ay gaanuwaay Ousmane Sonko du référence koo xam ni loo wax ay kàcc la di sos di wax naka sa xandak pour yàq doomu aadama. Ousmane Sonko Seydi Adji Sarr xam nga Ousmane Sonko danger public la te kaay Ousmane Sonko gi nga xamee ni moom moo dem seen beauté def fa lim fay def ba ni fa cur jiñ ko Macky Sall man maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm nit ku baax la xam nga damay faral di ko wax sama gars yi léeg-léeg bu ñu toogee man leen Ousmane Sonko moo dàq leen waaw man leen bu ngeen koy gis nii bu ngeen toogee di waxtaan nii da ngay fu mu toog kenn du ñëpp da ngay ree bay bëgg a dee. waaw yow de bokkoon ngeen nekk ensemble. ñoo nekkoon 12e législature nitu jàmm la noonu la nekkee woon ak ñëpp foo ko fekk day kaf di ree da ngay ree ba sonn waaye man gisuma ci moom benn jafe-jafe te xam naa ne tamit nitu diine la ndax daanaa gis lépp lu ñu daan def ba waxtu julli jot naa ko bàyyi dem julli ci. nguur may ma jooy. kay xaaral ma jooy ba pare. doo ma njëkk a jooy. waaw.
kon nangul naa ko ni jullit biir la lii leen yàlla dénk nag yàlla na yan bi oyof toll ci ñoom ba seen yéene ci réew mi ñu matale ko daal maa ngi leen koy ñaanal ñoom kon de xanaa mu mënut te dégg naa premier ministre Ousmane Sonko wax ci xam nga Ousmane Sonko day koo xamee dafa bëgg ndam man la ma gis loolu ci moom ku bëgg ndam la te ku bëgg waaw góor la te am na avenir politique man xam naa ne dina si xar tànk tubayam ba gouvernement bi dimbali askan wi gën leen a jàppale wàññi dund gi parce que fii li fi nekk lenn rek la boo wàññee courant wàññi ndox wàññi ceeb wàññi diwlin wàññi essence bi wàññi gasoil jeex na dëkk bi da ngay baaliku daanaka ku si nekk da nga siy gis sa bopp yëf yi jëm kanam ñoom nag comme que loolu la ñu diggee ba yàlla def ñu jox leen nguur gi da Sénégalais yi am tamit patience muñal leen te may leen temps parce que tamit du yomb te du gaaw waaw ñu mën a ñoom tamit def seeni mission loolu rek laa leen di ñaanal di ko ñaanal di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm defal ko ñëpp Diomaye yoon bi oyof tool Ousmane yoon bi oyof ak ñi mu àndal ñëpp honorable fan Penda li ma wax tout le temps xam nga nag man moom bëgguma buzz a ma bëgg man su ma tëddee dina law sax buzz ñëw loolu mënuma ci dara te dëgg-dëgg boo gisee ma ci wax nii sax c'est un peu pour mëlee ñi foog ne abattre nañ maak wala sonn naak yooyu yow xam nga ne Penda yow ku ma xool nii xam ne dëgg-dëgg leen ne est-ce que ku nekk à terre dina mel ni ma mel maa ngi sant yàlla kanam gu belli xam nga nag ñaaw naa lool te ñaaw sa waxin la forme bee baaxul rek biir bi ngande mais xam nga gis naa sa temps yi ci commentaire ak Farba ñu naan Aïssatou Diop ak Farba Ngom ñaari taat yu miinante la waaye ñoo tey Penda maa Farba Ngom ñaari taat yu miinante ñoo tey sa micro bi mbokk yi gis ngeen ko noonu ñoo ko déggandoo Farba nag fan la war a mën a jëlee alal ji nga xam ne ci ne jamono yi ñu toll yor na ko ndax Farba diggante 2012 ak léegi nga am fi ay milliards loolu nag mbokk yi jëduwut kon mbokk yi dama bëgg ñi nga xam ne si ne nag ñoo nekk ci li nga xam ne si ne moo di bopp nguur gi ñu xool askanu Sénégal maanaam alal ji nga xam ne si ne am nañ ko ay nit bëgg koo jël lekk ko ci Mali faro noonu war nañ ko bàyyi xel seet ko bu baax a baax mbokk yi dafa am loo xam ne jëduwut benn yoon ndax dafa am loo xam ne si ne kenn rek bëgg koo aakimoo ci réewum Sénégal loolu jëduwut ñii tumuranke ñii bëgg ñu dépassé mënuñu ko am kenn nit yor ay milliards ay centaine de milliards ay centaine de kër ay centaine de terrain ay centaine de voitures ci oto wax dëgg yàlla loolu jëduwul sa mbokkum taalibe bokk yow Sénégal bi te leer na man ndox ko liggéey mais nag ni nga def ba am alal su ko defoon am alal comme yow kon nag mbokk yi loolu war nañ ko mën a xoolaat bu baax a baax commentaire yi nag yéen bëgg naa kenn ku nekk ñëwal ma ci bien yi nga xam ne ci ne Farba am na ko wax ma ko ndax jaadu na wala jaaduwut ci commentaire yi te abonné te partagé ki nga xam ne ci ne nag moo di Bougane Sely moom waxi démbam dafa wuutee sax ak waxi tayam ndax lam fi yekk Ousmane Sonko rek boo ko déggee da ngay xam ne kii wax dëgg fa yàllaaw lu ñaaw kese la doon wax Ousmane Sonko tey jii moo ñëw ragal Ousmane Sonko deram ba mu set waaye du ma ne ndax ña ko xam ne ci ne ñoom la àndaloon liggéey ba ñu taxaloon Ousmane Sonko di ko wax terroriste di ko wax ay violek ay nangam ak nangam yëpp et cetera ñoo ko taxaloon taxal gu rëy ñëw setalaat ko setal ba set wecc génne ko ci kase bi kon keneen ku ñëw maanaam fekk mu taxaloon Ousmane Sonko bu ñëwee di setalaat Ousmane Sonko dan naan daa fekk ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo taxaloon Ousmane Sonko te ci ñoom la bokkoon kon loolu dama naan waa foofu layam kon ñoom war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax ndaxte mënoo tilimal nit ki moom tilib nga ñëw raggaat moom set wecc na ko duggaatal ci penc bi ngir lan bañoon rek mu nekk li nga xam ne moo di candidat dafa ñaaw am na loo xam ne si ne nit ki waru koy teg mbokkum jullitam da ngeen bokk politique ànd leen langue politique ku fi yàlla teg nga xam ne kooku la fi yàlla teg ki nga xam ne moo di
Aïssatou Diop Fall nag wax yu ñaaw rek moom lay wax moo tax bëgguñu woon sax dugal vidéo mais dañ koy dugal ndax lan ngir mu jàng ci bu ëllëgee dootu ko wax wala bu ëllëgee balay waxate dina xool li muy wax ndax day tas ci réseaux sociaux yi yépp maanaam partout dans le monde dañ ci jot ci kàddu yu ñaaw yooyu. kon ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall war naa xoolaat moom it toogaayam baax a baax a baax waaye di wax ki nga xam ne moo di Farba li mu seq ak Aïssatou Diop Fall ba Aïssatou Diop Fall sañ ko wax lii wala Farba sañ a wax lii Aïssatou Diop Fall kon ñoom ñaarit dama naan mburu foofu ka fëriñ kese ñooy am. kon mbokk yi ñu ngi yam fii ak yéen ak beneen vidéo incha allahu rabbi di leen wax ngeen di wéy di abonné ay partagé di like incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu